Assalamualaikum sama gaay maa leen di ziar namu leen lool manke ngeen ma ku nekk fa nga nekk maa ngi lay jox lool di la nuyu di la ziar di sàkku ci yéen ñaan di ñaan yàlla boole nu jàmm xaw nañ géej trop nag mais jamono moo ko laaj comme dañuy door a reprendre cours yi nag dañuy def bu gàtt rek ci utensiles da cucina yi maanaam jumtukaayu waañ yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo pour waañ naa joxe ay quelques jumtukaay. Attendere il proprio turno mooy nga xaar sa rang c'est-à-dire boo demee ci ni de France danga gis ñu def benn tableau bind ko ci en général moo xam poste la wala hôpital wala office bu mën a doon rek soo ko gisee rek nga xam ni mooy nga xaar sa rang. Attendere il proprio turno. Ensuite il y a area video sorvegliata dañ def tam area video surveillance boo ko gisee mooy fii ay télécaméra ñi ngi fi c'est-à-dire loo def ñi ngi lay gis léegi la boo xam ne même boo monté ay vidéo caméra da nga war a def tableau bi bind ko wax ni am na fi pour éviter voilà. Accoglienza mooy teeru c'est-à-dire boo demee ci bureau wala yenn kii moo xam hôtel wala fu mën a doon nga gis ñu def accoglienza c'est-à-dire mooy fi nga xam ne mën nga fa jëlee information ñoom ñooy accueillir daal voilà mais dana tekki tam aussi teral gan mooy accueil daal maanaam teeru nit ki accoglienza mooy teeru accoglienza. Colino benn genre kuddu la boo xam ni day xóot am jàpp maam day am geen am na yoo xam ne dañ ciy segg yenn yu sew yi day am ceer mais am na tam boo xam ne danañ ko wax konika moom du am ceer aussi comme genre kuddu bu xóot boobu lay doon rek mu am geen danañ ci tàngal ay ndox et cetera ak yeneen. Tagliere mooy tegukaay pour dagg dara c'est-à-dire comme bi ngay teg di dagg soble am na yoo xam ni plastique la am na yoo xam ni dénk la mooy daggukaay yooyu kooku mooy tagliere. Pinza da cucina pinza mooy kepp bu ne da cucina c'est-à-dire mooy bu am jàpp la boo xam danga koy kepp di seppi li ngay togg am di ko génne ci diw gi kooku mooy pinza da cucina. xam naa njóobeen yi moom boobu danañ ko xam lu jëm ci wàllu togg moom xam naa njóobeen yi sax ñoo ci man. Ensuite il y a frusta rotonda pour mischiare dara la c'est-à-dire pour jaxase dara moo xam ay succo di frutto ngay def moo xam ci wàllu togg aussi danañ ko ci jël danañ ko woowee ruux voilà ci sunu langue ñun danañ ko ci woowee ruux comme bu ñuy def ay njari soow ak affaire yooyu frusta rotonda. Ensuite il y a mestolo mooy xama ban nañ koy woowee kuddu boobu nga xam danga si tànq ñeex ak affaire yooyu di moo xam da ngay wàññi ñeex moo xam da ngay siif foog naa du kuddu chinois de mais xamatuma noo bi duñ koy wax en wolof. Paletta moom mooy kuddu normal bi nga xam ne moom tam mën nga ci seep tipo ay côtelette di pollo et cetera te mu am gris noonu moom day ni nga ko woowee daanaka peel rek paletta comme genre peel la kuddu boobu kooku mooy paletta. Coltello mooy paaka coltello semplicemente paaka moom paaka rek la paaka coltello. Pentola mooy marmite bi ñuy toggee pentola mooy marmite bi ñuy toggee moom tak marmite rek la c'est simple. Padella mooy pool ñi saafe yenn affaire yu sew yi ba ci saaf gerte au niveau Sénégal dana ko ciy saaf kooku mooy padella.
scola posate aussi. scola posate mooy genre forme bi cuillère lay doon ñi ci def fourchette yeeg kuddu yeeg affaire yooyu samp ko ci biir pour teg ko fa. scola piatti genre grille lay doon aussi boo xam ne pour ranger piatti yi ci la plat yi pour nga ranger la ko ci biir maanaam tegukaayu plat. scola piatti. spugna mooy éponge. grattugia mooy li ñuy grattare fromage parmigiano bi te mu am ay trou yu xaw a ñaw noonu pour ñu ci grattare fromage bi maanaam wokku la rek tax ñu koy tuddee grattugia. scola pasta defukaayu pasta mais mooy aussi bi ñuy filtrer pasta maanaam bi nga toggee ba pare pasta bi pour nga segg ko affaire boobu nga ko def moom tam mu yaatu benn genre bool boo am ay trou kooku mooy scola pasta. kon sama gars yi foofu la ñu yem ba beneen yoon incha allah ñu gën a approfondir leçon yi tey moom dama ne